asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax yéen ñaanal jàmm ak tawféex tey dañ leen a bëggoon a andil ñeenti jëfekaay yoo xamante ni yoo am solo yoo xamante ni mën na leen a amal njëriñ bu baax a baax a baax a baax bu baax sax benn bi ñu ngi koy wax manuel de plombier, benn bi ñu ngi koy wax manuel de l'électricien, benn bi ñu ngi koy wax mat, benn bi ñu ngi koy wax house. léegi bu ñu ko bëggee am dañuy dem Play Store daal di bind house Philippe moo nekk ne ci kaw moom ngay télécharger house Philippe. amaan na beneen bi ci des mooy mat Microsoft. da ngay bind bu mu la ci woon rek da nga koy télécharger ba noppi mat Microsoft maa ngi ne ci kaw mat Microsoft solve boo tamit da nga koy télécharger ba tey di ko wax manuel de plombier moo nekk nii ñëw moo nekk nii application moo nekk nii nga ñëwaat bindaat manuel de l'électricien moo nekk nii ñu gis ko nii manuel de l'électricien génie électrique de base. léegi bu ko defee ñu daal dem ci jëfekaay bi moom la ñu njëkk a jàngale mooy mat Microsoft ñu dem ci daal ci dugg léegi bu ko defee ñu daal dem prise en main léegi bu ñu man nga bu fekkoon naa bind benn opération su carré mooy carré égal 0 di xool ba xam delta bi baax na ba xam delta bi égal 0 du mel noonu rek wala l'ensemble jox du mel noonu par exemple boo ko dee xool tey jii boo ko photo nii rek da lay jox résultat. léegi ba tey tamit fii tamit beneen kii la beneen forme de bind kii la boo xamante ni yaa ko dessiné sa bopp loolu la ci fii tamit loolu la ci waxam muy mel noonu mu solo la application am solo pour ñi nga xam si dañuy def mathématique continuer bu ñëwee nga par exemple ñu dem daal di essayer bi mu ñu wax maanaam bienvenue dans Microsoft photographier une question un problème mathématique. léegi ñu dem daal di def exemple daal di prendre une photo def autoriser racine carrée de 9 bi moom la ñuy xool ba xam loolu résultat égal 3 la. nga def continuer ne la mu jox la ci suuf daan ne la racine carrée de 9 égal 3 yaa ngi gis maanaam moom dafa yomb la dafa neex utiliser boole si waaw. léegi nga xaar tuuti mu ñëw par exemple ñëw na par exemple dama bëgg a dessiner benn daan ne daal di teg benn opération par exemple ma daal def racine de 3 plus racine de 3 racine de 3
plus racine de 3. gis nga daf lay jox résultat bi direct daane égal nangam mu ñëwaat par exemple plus 4 égal 8. application bu am solo la boo xamante ne moom daf lay jox résultat bi directement te ba noppi amaale na calcul tamit nga xamante ne mën nga cee def li nga bëgg lépp. fekk nii ñu gis léegi buñ ci duggee application jëfekaay bu am solo la ndax ñi nga xamante ne dañoo bëgg a xam lu jëm ci ay wàllum design ci wàllum kër xeet yooyu daal dina leen amal njëriñ lool sax sa daanaka day niroog xeetu benn jeu mais bu intéressant. kon boobu ñu la njëkkoon woon am na son de waaye nun na kii son bi. beneen bi mooy manuel de l'électricien nga dem fii exemple pour ki nga xamante ne dafay jàng PC lii da koy amal solo lool. par exemple boo demee ci concept de base yi bu dem ay tension ay courant ay résistance puissance yëpp nga xamante ni mënut a ñàkk ci kuy jàng PC mu xam ko imaam nga xamante daf lay indiwaale figure yi wanaale ko mu leer nañ ñi nga xamante ni du jar sax ngay dem ci YouTube di seetaan ay vidéo ñu di la wax. par exemple fii boo ñëwee courant électrique bi nga xamante ni dafa composé ay atomes yu bari suñu borom bindee ko noonu ba tey daf lay joxaat figure bi mu gën a leer nañ ak lu mel ne ay loi et règlement yi nga xam si ñoo nekk ci PC wàllum courant ak yeneen yoo xam si daal mi ngi fii bari na am njëriñ ay schéma nga xamante ni boo ci duggee yëpp da nga koy gis nga gisal sa bopp normal ak calculatrice da amaale calculatrice sax ci biir formule de base yi nii moo nekkoon concept de base kon dafa am formule de base nga xamante ni daal moom am na njëriñ lool am na njëriñ trop fii mooy option bi pour ci ki nga xamante ni da ko kii day jàng PC fi mu toll nii boo xoolee ni ngay installé benn kii sax benn contact pour taal ay lamp ak yëpp dafa koy wan leer nañ maanaam fi boole si dalay joxaale yenn explication fii nii kon boobu yu am solo la. beneen bi mooy manuel de plombier nga dem ci boo ci demee moom tamit daanaka moom manuel bay ñëwam waaye ginnaaw bii plombier la tudd bee
ñu ko waxati sax l'électricien bi tamit comme par exemple daf lay jàngal lu mel ne ay chauffe-eau nan nga koy kiiwee nan nga koy defaree yëpp daf la koy kiiwal daal xamal la ko jox la ci ay leeral yu am solo xamante ni xam-xam la te xam-xam bu yomb la tamit nga xamante ni yow doo mën ngaa nekk fii jàngal ko sa bopp te du aajowoo ngay dem ci YouTube bi di ko fa xool wala maanaam fii moom mooy gën a leer sa bopp ndax yaa koy xoolal sa bopp yaa koy liiral sa bopp application bu am solo la pour ñëpp nag pour ñëpp la ndax du caagi ne pour ñuy liggéey wàllum plombier yi donc fi mu toll nii wàllum defarum robinet rek yu mel noonu yëpp daf la ko ci kiiwaale par exemple ba ñëwee fii daal di bind robinet ci installation de robinet de mélangeur dans l'évier daf la koy wan nan lañ koy installé maanaam pièces yi nga war a wut instruments yi nga war a wut pour defar ko yëpp daf la koy danaan la 1 2 yaa ngi benn bu nekk ak na nga koy taqalee ba mu doon ko man si yow mën nga ci bañ a sonn yëpp maanaam dafa am solo lool sax kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yooyu lañ doon ñeenti jëfikaay yu am solo jërë ngeen jëf